c'est de 45 minutes. 5h45 minutes, mon Diot. Man ma ngi jogué légui ci radio bi. Tay le samedi dama nekkon ci soirée sénégalaise hein. Dama dem bette gaay parce que actuellement ñom ñi ngi ci montage spécial plateau spécial Tabaski bi. Bo xolé gaay légui dama len nara bette. Man fimu tonni sax dama sonno. Waye graw nañu dem ma xol gaay exact. Kenn ko ci ne ma ngi ci liggéey bi di way ak sa jom. Di way li nga xamanteni moy li ci yow Mansour ngi ni wa mezo wa ko fe kay harma jeli lumière har fojum lumière la indi la ci ma ñewat ma jël ma dem xol ji sa way waye ki du sama ndadan wa ki du jelani me copain nako wat oui sante ba yaangi ci jam oui ma ci jam wa mais fim toni 5h passé de 48 minutes deug la way ñen nek di woyal sen liguey nek ci plateau spécial Tabaski bi actuellement c'est vrai que sax goudina lol mais kenn ku ci nek mi ngi woy ak jomam di woy ak li nga xamanteni mi ngi ci mom uniquement rek pour bégal téléspectateurs yene nek ci ginnaw motax ñu indi len ben rubrique li ci ginnaw bet len yeah deug la way ñun mom ñu ngi ci war bi mom waaw di door rek bëgg lepp bax dal waaw lol la quoi waaw ci so ba légui ngeen nek ci c'est vrai que actuellement goudina fajar na sax lay wax son ngeen lol. Alors nak nga lan ngay wax téléspectateurs yi ak lan ngay wax lan nga len di wax li nek ci ginnaw man dama len nan rek ñu sétane sen spécial Tabaski waaw parce que sen télé la dal waaw parce que ñun mom ñu ngi def lu ñu mëne lepp pour ñom ñu bëgg. Alors jogé na ci Djeylani mo nek ci lepp luy décor lo leen gis ci décor ci télé bi rek Djeylani mo fa jaar mais lepp lu leer lu ne lako leral muy waji lu jeug ndiak moy ndiak Mansour mo yor lepp luy lumière ci télé bi ma sha Allah ligéem rafet na fimu tolni sax taluma sax way dina ko djema wax lo mais Mansour naka mo ma ngi lay char sante bu baax fa ba yayi djam santal bu baax sante. Alors actuellement c'est vrai que Fadjar jotna ba demb ci goudi ba legui yene ngi won ci liguey ah wa gis nga de ya gis de lepp wa yene ko waral liguey rek jam ji bekk Tabaski ndewonal bi ko fim ton ni spécial Tabaski lañu wax ñin bëgg téléspectateurs yi bekk bëgg wa Sénégal bekk kenn ku ci nekk fasiyene tok na da jakarlo ce petit écran mais actuellement mënon ngeen japp ni goudi na da ngeen wëra teud nelo mais xolol leen ci lool yépp ngeen woy ak seen jom ak seen fulu liguey rek la fam liguey rek mom lañu fam mënuñu def leneen xamuñu len job lañu xam ba fi lañu jaante fi lañu mëna bëggé man bok ak sama gaay ci li lañu mëna bëggé ci liguey li ñuy bëgg mom lañu xey ci lay gont ci lay añ ci lañuy ré ci lay ndéki ba sant quoi amuñu leneen sama copain sama xarit sama xulo walé sama xulo walé bonhomme bay padros bay walé mo sopp do demal dank copain tay fa mo wax lolu ci télé bi quoi. C'est vrai que musuñu la gis ci écran bi waye nak fawuma wax lola tay musuñu la gis ci écran bi waye nak faw nga genn tay ci écran bi xam nga li tax nga wara genn bokku na ci yow yaay ki nga xamanteni yaay ki jagal présentateur yi mom moy ki jagal présentateur yi mom moy ki jagal lepp lo xamanteni gis ngeen ko limako comme nimako waxe sank ci radio le grand réalisateur Youssou Thiam lañu koy wax mi ngi ni tay mom la togal lepp lo leen gis qualité bo leen gis image bu rafet wala qualité bo leen gis ci montage bu rafet wala lepp lo leen gis ci lu taru ci télé bi xamal ni mo ci jaar plateau bi limi décor limi rafet mom ak ñoñam ak xaritam ño fi jaar kon Youssou Thiam Sénégal ñi ngi lay nuyu di delu di rafet lu encore une fois ce liguey tay sax c'est vrai que dama la bête way nak dina la wax lo non franchement tay bête bu ko genn télé way dina ko genn tu sais man j'ai une habitude bon man awuma habitude digen musuma bëgguma sax kumay filmer wala dima photo pour te dire wallahi ndaysan mais c'est dire yene genn ñun yene ñuy genn ci télé bi xam nga lacc na parfois ngeen di genn sénégalais di gis li ngeen di liguey actuellement goudina xolé Mansour mom ma nga ci lé xolé Djelani mom ma xolam Djelani ma nga fa lé vie baax mi ngi ci écran bi ci film bi di filmer yow ki même café wala fim tori tamul wax mi ci télé bi motax mi ñaan café ma nga ci lénen non c'est à dire xam nga sama man bok man am personne dama man duma gëreub sama bok duma gëreub télé man xam nga lay gëreub sama technicien yi sama décorateur yi ku melni Djelani ku melni Mansour ku melni Lass ku melni Zilio.